فاق جميع الأنبياء والرسل سيدنا أحمد حب المرسلين Cheikh Sidiya Baba mu baax ma te màgg lool radiyallahu anhu moom de jàppoon na ne Serigne Touba mooy wurus wi gën a foor te ki gën a ñàkk morom moo tax bind na ci Serigne Touba lu bari muy ay way di ay wesar waaye ci buntu bi nag sëñ Mat Lamin indi na ci ñetti xasida yoo xam ne Cheikh Sidiya da ci way sëñ Touba way yoo xam ne sëñ Mat Lamin nee na ba ca yamoon mu doy sëkk seede ba njëkk ci xasida yooyu nag mooy xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha hazil xalaa'iqa kullaha mawlaaha ba xasida ga jeex dane Sëriñ Tuubaa de xéewal ak sunu borom la gu ma jox mbindeef yi moo tax sant yàlla war na ci mbindeef yi ci xéewal googu ak xéewale mi nga xam ne kenn mënu koo takk Cheikh Sidiya mu ne Sëriñ Tuubaa de fu ñu yëkkatee dara pop teraanga moo cee njëkk téye ko ci loxoom maanaam wane na nag lépp lu baax luñ jàpp ne kenn mënu ko moom sëñ Tuubaa moo koy taawu def ca loo xam ne kenn du ko ca fekk ba tey Cheikh Sidiya mu ne Sëriñ Tuubaa de lépp lu baax ba ñëpp bëgg ko di ko wut moom da cay seet la ci gën a kawe mu jël loola mu ne Sëriñ Tuubaa de suuf su mu nekk wala mu jege ko suuf soosa dina dund dina naat te du soxla ab lolli ngir naataange ba tey nee na Sëriñ Tuubaa de ñii ñëw ci moom ngir di sàkku ndimbal sëriñ bi da leen di dimbale ba sax dañuy mujj fàtte fañ jóge woon ñoom ñëpp jàpp ne kër sëñ Tuubaa gi kat naka jekk fi lañ mës a dëkk te mbooloo yu baree bari ñooy ñëw ci moom saa su ne waaye ñoom ñëpp dina leen teral dimbale leen faj seeni aajo te su leen di dimbale sax da cay boole mbégte mu rëy mu ne Cheikh Sidiya nee na Sëriñ Tuubaa de ak mbaaxam akuk tedd nga am akuk nangoo suufeel boppam ngir yàlla ñépp ko seedeel te moom sëriñ bi de daa jàppoon ne dëkkee dimbale doomu aadama yi farata la nee na Sëriñ Tuubaa de xam ak wóolugum wóolu ne yàllaay doxal mbir yépp taxoon na mu àgg foo xam ne ak lu mën a xew day gërëm yàlla nangub dogalam moo tax lépp lu mën a xew sëriñ bi moom du gis mukk sabab ya waaye day gis yàlla mi nga xam ne moo waral sabab ya loola rek la cee gis Cheikh Sidiya mu ne sëriñ bi daal yàlla na ko yàlla sotti tawub xéewal ak barke nee na nit ñi de xam guñ xam ne Sëriñ Tuubaa mooy faj aajo yi moo tax képp ko am aajo yi àdduna ak aajo yi àllaaxira ca moom rek ngay dem kon loolu mooy xasida gi njëkk xasida ak ñaareel gi it Cheikh Sidiya radiyallahu anhu mi ngi ko bindoon ci jamono yi sëriñ bi soog a tàmbale jumaay njaareem ji mooy xasida gi tàmbalee masjidu cheikhi jaamiul barakaati wa mahallul xayraati warrahamaati ba xasida ga jeex foofu it Cheikh Sidiya day wax ne jumaay Sëriñ Tuubaa jii de mooy jumaa ju am barke lool tey barabu bi yiw ak yërmande képp ku bëgg sunu borom jéggal la say bàkkaar defal la yiwu bari na nga dem siyaare ji jumaa jooju muy jumaa njaareem mu ne jumaa la joo xam ne ci ragal yàlla lañ ko sos yëkkatee tabax bi ci jëf yu baax ak teraanga muy jëf joo xam ne Sëriñ Tuubaa daf koo def muy jëf ju sell te jëfkat mi ngi aju ci yéene yi nee na jumaa ji de jumaa la joo xam ne soo bëggee julli wala nga bëgg a li'tikaaf jàppandi na fa lool waaye it soo dee aji loru te bëgg a xettaliku mën ngaa ñëw ci jumaa ji ndax barab bu ñuy fajee aajo la su dee jàkka yi de dañ leen di tabax ngir julli rek jàkkee Sëriñ Tuubaa ji moom da cee boole doon barab boo xam ne barab bu ñuy fajee aajo yi àdduna ak alaaxira la mu ne jumaa jii de julli ñu jublu nañ ko lool waaye ku ne ak la cay sa yéene ca jublu ga am na ñoo xam ne dañoo ñëw ngir julli am ñoo xam ne it dañ cee boole bëgg ku leen fajal seeni aajo xettali leen moo tax ñu ñëw ci jumaa ja Cheikh Sidiya nee na Sëriñ Tuubaa daal kéemaanu yàlla la di xéewal gu ma xéewale jaam ñi nee na fu waay mën a nekk ci penku ak soowu xam nga ne Sëriñ Tuubaa moom sang la boo xam ne yàllaa ko teg fa mu nekk nee na Sëriñ Tuubaa de day ko saxoo def lu baax rek saa su ne te loolu nag lu néew la ci doomu aadama yi ñi ko man mboolem ñii ñëw ci Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ku leen xettali sëriñ bi da leen di xettali bañ sant lool ba bu ñuy dellu sax dañuy mel na ñu doon roote ca dexuk Furaat ndax xéewal yu bari nee na Sëriñ Tuubaa daal yàlla na ko yàlla sàmm te yàggal ko fi te sàmmal ko njabootam gi góor ak jigéen sàmmal ko néegam bii mu bokk sàmmal ko it mbooleem ay taalibeem fuñ mën a nekk te yàlla may ko lépp luy seral ab xolam àdduna ak alaxira ñetteelu xasida gi Sëriñ Mat Lamin nee na
bi ko Cheikh Sidiya di bind dafa mel ne daal sunu borom da koo xamaloon ne ko yow ak Serigne Touba seenu làq soreetu yéen a ngi waaj a dellu ci seen borom mu tàmbalee xasida gi ci jazaaka ilahu nnaasi xayra jazaihi wa zaadaka min takrimihi wa ataihi ba xasida ga jeex. foofu Cheikh Sidiya day wax ne yow Serigne Touba yàlla na la yàlla fay ngeen gi fay te dolli laa teral dolli la ay may. yow Serigne Touba yàlla na la fi yàlla bàyyi ci kanamu mbindeef fi nga xam ne li feeg yaa ngi fi duñ ñàkk dara te buñ la ñàkkee it dootuñ am dara. mu ne ko yow de kenn du jéem a rawanteeg yow ndax yàlla dalaa defal xéewal nga gis loo for ba noppi it may la kàttan goo sëggee ngir for ko te yaar yooyu de néew na lool lu ko sunu borom di boole may ko ab jaamam. mu mel ne day laaj daan ne ndax ki nga xam ne lu mu am jox ko yàlla mën naa yem ak ki nga xam ne lu mu am denc ndax ki nga xam ne lu mu am jox ko yàlla dina yem ak ki nga xam ne lu mu am lu ne rek day seet nam yokkoo. nee na Serigne Touba daal mooy jëmm joo xam ne fu mu feeñ fu ne lu baax feeñ na fa waaye fu mu làqu it lu baax làqu na fa. mu ne moom daal mooy koo xam ne bu ko alal dikkalee ak lu mu bari bari da ngay gis fa saasa da koy séddale waaye ñàkk ña ba mu jeex takk. li ko may lool nag mooy Serigne Touba moom daa xamoon ne alal ji dul jeex mukk mooy alal ji nga jox yàlla sa borom waaye alal ju ñu denc rek yàgg-yàgg ci jeex lay mujj. mbooloo ya koy dikkal nag Cheikh Sidiya nee na dañuy bàyyi ko fu ne fu sori war seeni giléem boolee ki coono ak pënd bu bari ak coono yu metti yu ñu daj ci yoon wi waaye xam gi ñu xam ne ci Serigne Touba la ñu jëm moom la ñuy fekk si rek loolu tax na dootuñu yëg benn coono ca yoon wa ak ca tukki ba. sëriñ bi daal su dee am na sikk lenn rek mooy sikkam mooy sax ci jaamu yàlla ak dimbale jaam ñi suba ngoon. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na Cheikh Sidiya de doy na sëkk ci seede ndax moom de day boroom xam-xam boo xam ne day jëfe xam-xamam tey ko teg tànkam ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lépp lu muy wax yàlla rek a tax mu di ko wax waaye du tagg nit ngir lu ko neex. moom daal xam naa day dimbale jaam ñi rek di leen laabiire yi wuure wi nga xam ne moom la yàlla def ci Serigne Touba ngir ñu jariñu ci moom yàlla ko yàlla fay te gërëm ko. محمد عليه أفضل السلام مقدم بخير فعل وكلام بداية الماحي نهاية الخيار فضله على الورى ذو الاختيار شهد كل سيد يختار بأن أحمد هو المختار ينقاد للمختار ما سواه فضله فضلا وقد هواه رسولنا فاق جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسلين رسولنا فاق جميع الرسل والأنبياء وهو حبيب المرسلين